c'est-à-dire dafa am lu am solo parce que d'abord man je m'adresse à Macky Sall et que quand je m'adresse à lui c'est très important pour gars yi xam ko parce que su may wax ak moom dafa am benn prox doll bu muy ibbiwaaleel les religieux Sénégal kilifa diine yi ak aada yi responsable yi imam yi ak ànd sàmm jikko yi ñu xool parce que dafa am message boo xam ne l'état du Sénégal est en train vraiment di nax nit ñi quoi di jaxase xelu nit ñi bërki démb la Macky Sall recevoir Soros là un grand homosexuel franc-maçon qui fait le tour du monde di promouvoir l'homosexualité di défendre LGBT Macky Sall a reçu bërki démb ok lan moo doon sujet seen daje bi ñu génnee on parlait de l'éducation du Sénégal kon c'est-à-dire il faut Sénégalais yi comprendre quoi kon kan lañ amal affaire ñun kan mooy Macky Sall ak ñun lu tax ñu toog fii ça dépasse la personne de Cheikh Oumar Diagne Macky Sall mënul recevoir kooku ok Macky Sall Gana Gueye a eu des problèmes ne moom du sor maillot LGBT en France Macky Sall est sorti pour tweeter mu ne je soutiens Gana Gueye ses principes et convictions religieuses doivent être respectées c'est moom bokku ci loolu du religion au Sénégal loolu du religion moom mi tudd Macky Sall Macky wu mooy kuy dem Màkka mooy dem ko du Màkka c'est-à-dire il faut qu'on se Sénégalais nañ xool ñun li ñuy xeex lan la nañu Sénégalais yi bàyyi xel kon il faut pas qu'on s'attarde ci nekk ci ay détails yoo xam ni ñu bëgg a jàpp benn personne Cheikh Oumar Diagne boo xam ni liñ ànd ak moom ba ñu jàpp ko mooy xeexu ngóor jigéen liñ ko jàppee mooy affaire PGA bi loolu la jotee Djibril War bi soldat lam di wër ci média yi di défendre les homosexuels ne loi proposition de loi bi kenn du ko dugal Assemblée nationale mais loolu moo waral kon code bi te su ma juumule loolu moo taxoon tey ñun ñu créé ànd sàmm jikko yi qu'on se dise la vérité quoi léegi est-ce que ñun dañu war a ndenk ci problème war a leeral Sénégalais yi ba tey que Cheikh Oumar Diagne amul problème ak Djibril War góor jigéen la amul problème on fait que se répéter qu'on nous respecte et que nit ñi comprendre que ñun suñu problème ak Macky Sall mooy président boo xamante ni day dooleel ngóor jigéen pro-gay la dafa nekk di recevoir association homosexuelle ak lobby homosexuel yi loolu la Cheikh Oumar Diagne di wan di ko leeral nit ñi di ko xam ñu wax mu bëgg sëriñ si xam ni Macky Sall barki démb ab góor jigéen la dalal ci palais bi kilifa bu mag ci ngóor jigéen bi yor ay milliards di këpp ci Afrique pour africain yëpp nangu ngóor jigéen ñi ngi sonn nag ci explication yi li ñu bëgg rek Sénégalais yi xam ko mooy bu ñu jàppoon benn góor jigéen saa bu ñu jàppee góor jigéen fii Joe Biden dina woote association homosexuelle yi dañ woote Macron dina woote ñoom ñëpp a ciy jóg def pression Macky Sall ba mu bàyyi góor jigéen bi si kaso kon léegi Sénégal daal góor jigéen ñoo fi ëpp baat Cheikh Oumar Diagne un digne fils de ce pays un musulman góor jigéen ñoo fi ëpp baat ay ànd sàmm jikko yi ñoo fi ëpp baat collectif Colicot ñoo fi ëpp baat les musulmans les chrétiens mais loolu la Macky Sall def te sëriñ si toog di ko seetaan ñëpp toog di ko seetaan dañuy woote nag manifestation quoi xam boobu la ñuy def ay manifestation ñuy jugee dañuy def il faut que ça soit clair ñu xam ko bu ñu kenn jaxasee ak àdduna constitution manifestation droit constitutionnel c'est autorisé par la constitution du Sénégal ñun dañu am droit taxaw ne dañoo bëgg a ñaxtu soxte bërëb sangam ba bërëb sangam bind lettre de ko kii boo xam ni dañ koy def demande la du demande sax déclaration la bu ñu ko bindee jébbal ko autorité compétente yi ñoom ñu jox ñu kii boo xam ne ñun dañ koy jël dem mën a manifester pour woo police bi ñu mën a couvrir suñu marche pacifiquement loolu mooy teg ko si yoon loolu la ñuy wax état de droit loolu mooy constitution moo ko maye loolu la ñuy wax république waaw alors léegi république boobu li mu ñu may ñu def ko respecté ko ñun en tant que citoyen sénégalais ñu jaar fi ñu war a jaar ne dañu bëgg a manifester dox jóge UCAD université dox ndànk ba poste mérite mais lii burul jàmm kuy def lii ku bëggul jàmm kuy sàcc doo yëglu kuy agressé doo yëglu kuy yee fitna doo yëglu dañuy yëglu autorités yi mais nañ ñu respecté bi mooy ñaata yoon ñu def déclaration di ko jox pour def suñu manifestation pour la libération de Cheikh Oumar Diagne ñu bañ te c'est pour te li tax ma ne xam lu tax Macky Sall di ko bañ lu tax autorité di ko bañ mooy góor jigéen ñi ñuy bañ ñu mer Cheikh Oumar Diagne dama ko seeti jeudi bële à la prison ma fekk ko fa mu ne ma boo demee sama Facebook il y a juste 15 jours avant ñu may arrêté man ko waaw un de ses amis l'a envoyé benn vidéo boo xam ni les associations lobby les grands ubbi homosexuels yi nekk ci àdduna bi lobby yu gën a mag homosexuels yi nekk ci àdduna bi dañ doon def benn genre forum la xaw ma je sais pas quoi dañ ko doon def non Afrique South Africa Afrique du Sud mu ne bi ñu koy def Afrique du Sud bi ñu toogee di wax di expliquer ñi nga xam parler de l'homophobie ils ont mis sa vidéo on va voir sur Facebook donc léegi maa ngi wax presse bi yëpp nañ am seeti ci Facebook kan la Cheikh Oumar Diagne amal problème il faut qu'on arrête sànq rek maa ngi dégg ñu ne y a des associations murit xaw ma des Mbacke Mbacke 30 Mbacke Mbacke qui ont porté plainte Cheikh Oumar Diagne 37
nañ nangu ñooñu du ñu ay Mbàkke quoi xam nañu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg du porter plainte kenn lijjantiwul loolu ça il faut pas ñu ko ñu bu ñu nax quoi il faut nañ bàyyi politique bi quoi ñu xam ne ñun góor jigéen la ñuy xeex te Serigne Touba da doon xeex dëgg Serigne Touba musul indil problème ay noonam sax dina la jégal waxatuma la nag koo xam day xeex góor jigéen koo xam ne jullit la kon nañ bàyyi politique bi ñuy dugal Touba quoi bu lañ ci dugal Touba arrêtez di nax nit ñi quoi donc samedi incha allahu rabbi ñi ngi woote nag c'est à quelle heure 10 heures incha allahu rabbi dañuy jógee UCAD dox ndànk nag pacifiquement ci jàmm nag ñi ngi woo Sénégal yëpp ñu ñëw et puis ñi ngi woo waa ànd sàmm jikko yi di woo ñëpp nag ñu dox ndànk y a des mourides ici y a des tidianes y a des chrétiens y a des layènes y a des xaadar fii ñëpp fi nekk Sénégal moo fi nekk loolu mooy collectif des Ivoiriens y a tout le monde yàlla Sénégal moo fi nekk yàlla Sénégal ci déedéet léegi ñu dem ndànk dox jëm ba buntu poste mi def suñu manifestation pacifiquement di woo presse bi di woo ñëpp kenn duñu ko interdire te suñ ko interdire bi yoon bi manifestation bi ñuy defaat buntu pare lañ koy def te su ma ko waxee rek ngeen ko jërë ngeen di wasalaam salaam rasulullah yëral waay yëral xam nañu jotali yëral